asalaamaaleykum ñëpp rek maa ngi nuyuwaat ñëpp di leen masu coono ndax jotaay bi yàgg na waaye di ñaan yàlla mu defal nu ci ngërëm ak ndimbal ci defal nu ci ndam li ñuy tax a jóg yàlla jàppandal na ko. mu mel ni yitte ji war nañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax li ñu ciy sant yàlla mooy jëlele na yàlla ndimbal lim nu defal def nu ay jullit waaye def ñu ay murit waaye yitte ndox de yitte joo nga xam ne képp ku am ruu rek yitte woo nga am ndox te it yàlla wàcc nu ci kaw suuf ñuy war a dund ci kenn ku ne war a sàmmoonteeg sa moom ak dundam mu mel ne àq la ju rëy ju nga xam ne kenn ku ne amee na ko moroom ci ñu war a mën a dund gu tegu ci aw yoon loolu moom laajul doon jullit laajul doon murit waaye doonal nit rek mu daldi lay war ci xalaat ci ak jéem ci mu mel ne kon mbégte la war a doon ci humanité bépp ñu taxaw ci ndox am nit ñi mën a dund seen dund ci anam yu tegu ci aw yoon ñu nag dañ cee sant ndax loolu bu amee ñu am yëg-yëg boobu xam ne sunu warteef ci kaw suuf mooy jàppalante ci mën a dund waaye ñu ñëw di ko defe fii ñu dëkk waaye ñu am ci ndigalul ci ki nga xam ne amuñu lu moom muy sëriñ bi di sëriñ Tuubaa waaye ñu am yaqin ci ne lu wér ci ne it ne dañ ciy liggéeyal yàlla di ci liggéey sëriñ bi loolu kon ñun jaral na lu ne war na noo jaral lu ne loolu mooy suñu yëg-yëg ci mbir mi waaye yëg-yëg bu njëkk bi dañ ko bokk ak àdduna bépp bokk ak nit ñëpp mu mel ne tey ñi fi doon ay fonctionnaire ay missionnaire tey nekk fii ci ñun di fi liggéey yëg ne am nañ yëg-yëg boobu waaye am nañ yëg-yëgu seen mission xam ne état wu Sénégal yëpp la fi nekkal xam ne fonction publique seen taxawaay ci askan wi mooy saytu ci anam yëpp sensu responsabilité boobu am nañ ko yëg nañ seen mission boobu ba tax na yombal na lu bare bare ci lii sëriñ bi dina doxloo ci tàmbali bi waaye nag ñu jaral leeral ne lii ab tàmbali la donte ne liggéey bu am solo la dañu jàpp ne benn jéego la rek bu ñu jéggi jëm ci yoon woo xam ne yoon wu sore la ci xamul gunu fu mu jëm fu ñu yem ak moom mu mel ne tey bu ñu yàlla dimbaloon lii ñu bëggoon ci ndox mi ñu am ko tey du tax sax ñu am dam ndax ndox soxluwuñu ko ngir ñaari fan soxluwuñu ko ngir ñaari at waaye dafa war a ànd ak ñun ci suñu dund mu mel ni nit ñi dañuy yokk dëkk bi di yokk kon mu doon loolu problématique bu nga xam ne dafiy ne kon jurta ragal nañ ñeme jafe-jafe yi ci am ñu ñeme koo gëstu waaye ñu am xalaat yi mën ci indi ay yéwénal loolu bu amee kon jéegu bu ñu ci teg du ñu ko xeeb waaye nag bu ñu xalaate gun ne dañoo war a yëkkati suñu loxo rek ndax ab tàmbale rek la waaye loolu li muy yàgg-yàgg ak li muy am solo ak li mu laaj lépp ci ay jumtukaay ak i moyens xaalis sa koy def loolu it waral na tey fépp foo xam ne état wu Sénégal ma ngi fay yóbbu ndox ci askan wa am na lu ñu leen warlu ndax loolee ñu leen waroon donte ndoxam yàlla waaye fam nekk dis ko fay jëlee bu dee ci dex la ne da nga koy canaliser mu dem bu dee ci suuf la ne da nga koy gas soo ko gasee da nga ko génne boo ko génnee da nga ko canaliser yóbbu ko
yooyu yëpp mu laaj ay moyens kon li ñu bëgg nii bëgguñu ko ngir ay ñaari fan wala ñetti fan dañ ko bëgg mu doon lu war a continuer lu war a wéy te loolu kon faw ñu xalaat fan la ñuy war a jëlee xaalis boobu ak moyens yooyu nga xam ne moo ko mën a wéy loolu nag yitte la ñoo xam ne kenn ku ne am na ci aw yoon kenn ku ne bu ci kenn xeeb boppam kenn ku ne am na ci yoon ma defe ne lii nga xam ne monsieur le maire wax na ko léegi jëmee ko ci ñi nga xam dañuy jëfandikoo ndox te di ci wut am koom ñooñu waruñu woon a xaar sax bañ leen di laaj dara man noonu dama defe ne li war mooy ñu poser leen ay compteur lu ñuy jëfandikoo ñu fay man defe naa loolu day lu munta ñàkk du lu ñun sax négocier wut baaba wari su koo négocier kii xam ne lii ci lay tedd ndox la mu wóor ko ne lam ci utiliser moom pour tedd mu ngay jëlaale wàllu ay junniy nit ca yam ca ak ñoom képp àq defe naa ne loolu war na ko fay loolu la xel war a mën a noonu kon loolu it ñi ngi def appel ñi ngi woo ñëpp képp ku nga xam yaa ngi yëngu ci ca nga xam ne la ngay yëngu da ngay jëfandikoo ndox ci lu ëpp ci ni dëkk ci kër yi di ko jëfandikoo ca nga ciy wut xaalis dara di la ci génnal na nga jàpp ne dañ laa war a tegal compteur lay génn ci ndox ma nga di ko xam di ko natt di ko fay loolu nag daa bokki wut ak dara li xam daf na boole muy àq ca kenn ku ne kenn obligé ci kenn ku ne yaay xool na nga ca mën a doxe nga doxe ko ci ni loolu it ñu ngi ci woo ñëpp xebuñu ci kenn mu mel ne monsieur le préfet yàgg maire ak seen équipe yëpp nag muy équipe municipale bi muy l'administration locale OFOR ñëpp Touba ci kanam association yi ñëpp ñu ngi leen di sant ci mbir mi waaye nag ñi ngi woo association yi fi ne yëpp moo xam commerçant la moo xam bonne volonté nga te nga xam ne problème bii problème bu taxaw la mu nëkkati ni jon problème boo xam ne kenn ku ne si yoonoo ngi ci problème boo xam ne ku ci def sa yëfit xam nga ni ca def ko ci ngir yàlla xam nga ni da nga ci jot ëllëg ndax yitte yi ju mat yitte la ci ñëpp jaami yàlla yëpp nga ko defal jëleel naa waa Touba mais jaami yàlla yëpp nga ko defal kon loolu ñu ngi ci woo ñëpp dafa am nag ay mbir ñoo xam ne xëy na ma ne su ko wax ma ne su ko tay wax ndax problème mu liggéey la méthode la pexe mu ñu war a taxawal pour li ñu am ñu bëgg ko li ñu bëgg a def ci yëf ñu man ko am ak fan la ñuy séentu mbir mi bëgg mu egg fa yooyu xëy na ay xalaat la waaye nag man jort naa ni wax ci aslëf dana tax ñi ñuy waxal te yaakaar ne mën nañu indi seen apport ñu xam ambition yi ñu am fan la toll ñu xam ne Touba day màggee di dem production bii ñu wax dëgg la suñu techniciens yi def nañ ci njàngat mu am solo waaye volume de production bi ñu joxe mënuñu jàpp ne volume bu juste la ndax manquement yi mu àndal ndax bu fekkee dañu wax ne am nañ 35% ci équipement yi ci jumtuwaay yi nga xam ne doxut kon loola faaw mo nga xam ne lañ war a produire matu kon mënu su te joxe benn évaluation bu juste par rapport ak loolu kon lii war a doon suñu jiite fi mu ne mooy lijjanti ba équipement yi nga xam ne xam nañ ne dafa manqué wala amul ñu réparé ko yi amuloon ñu amal ko bañ jàpp ne fonctionnalité bi am nañ ko au moins à 99% wala 95% ñu soog a mën a jéem a def une évaluation plus ou moins juste defe naa loolu day loo nga xam ne mënut a ñàkk ci mbir mi kon dañuy projeté rek waaye lii ñu def nag dana tax ñu xam fi ñuy teg suñu tànk dana tax ñu mën a xam suñu yite fan la toll te man dama def ne mbirum ndoxu Touba mi dafa am problème ponctuel bu ñu bëgg a régler
waaye nag buñ ko réglé dañuy war a xool ci suñu kanam fañ jëm mooy ni ma ko waxee léegi ndax li fi aj li nga xam ne tey waroon nañ tey village bu bees buy sosu wala judduwaale forage loolu mënuñu ko am bu ñu jàppee ne état bi dañuy fi fu am forage fu lépp dañu ko fay defal kon war nañu jéem a wutal suñu bopp ay forage pourtant ay machine rek machine yi koy bënn dañ koy jaay war nañu mën a am war a mën a def liggéey boobu bëri ay forage daa ko jàppee ne barab sànni loolu war a mën kon suñu gis-gis ñun foofu la egg bi ñu jàpp ne dañu war a mën a dem ba ñu ëpp ci forage bi du waa dafa yittoo duñ ci mën a bu boobaa ba ñu xaar état danañ si xaw loolu nag sunu biir ak sunu organisation ak sunu xalaat ci lañ ko mën a amee moo tax ñu ni ñi ngi woo ñëpp li ci des mooy ñi soññi effort aussi dañ koy soññ dañ ko teg baaraam di ko ñaan it mu jàppale nu ci mbir mi ndax moo nu ci mën a jàppale mooy cadre bi ñu taxawal programme bu jógee ci effort jëm si Touba nañ ko xam cadre bi ñu taxawal entreprise buy intervenir ci Touba na ñëw jaar ci ñun ñu mën ko contrôler loolu sax ndimbal la waaye nag exigence la population yi ñoo ko laaj dañ ko soxla dañu exiger képp koo xam ne entreprise nga yaa ngi intervenir Touba gagné nga fi marché na nga jaar ci cadre bu ñu xam ni ngay def lan la nu mu toll ak fu ñu koy def ñu mën ko contrôler loolu ñu ngi koy bàyyi ci loxol sëñ Joox bu ko defee ak ñoom Bamba dañ ko jàllale ah li ci des nag sëñ Sidi wax na ci lu bari mooy suñu comportement seetaat ko nañ seetaat suñu comportement bu baax ndax mbir bu la yombee ca ba tax toppatoo woo ko xamal na bari na ñum jafe ci jotuñu ci ceet yow moom yomb ba tax toppatoo woo ko bis boo ko ñàkkee jàpp ne nit la ko xañ ndoxam Touba mi kenn xañuwu kenn ku ne yaa ko xañ sa bopp parce que kenn ku ci ne xam nga ne am na noo ci war taxaw ci tax woo ko loolu na ko nit ñëpp dégg loolu nag bàyyiwuma ci kenn couches sociaux yëpp laa boole kenn ku ne ne jàpp ne ndoxam Touba bu manqué yaa tax mu manqué bu mu jiiñ kenn ne moo tax ndox mi manqué kon nag nañ xoolaat ñun suñu comportement waaye nañ xalaat suñuy pexe te mën a déployer suñuy moyens yi ñu am ñu mën koo gérer de manière vraiment mën koo teg ci aw yoon woo xam ne yoon wu wér lay doon wu leer luñ ci def kenn ku ne xam ko xam ne ñëpp alal ñëpp la ñëpp a koy xoolandoo moo mel ne mbir mi dafa laaj saytu ci saa su ne waaye nag dafa laaj it communication bu wëy communication bi dafa war a wëy loolu nag ñu ngi tàmbalee ci relais yi chef du village ñëpp responsable bu fi ne rek am nga liggéey ci lii waaye nag sunu mbokki xayra yi ñu ngi leen di féliciter ndax initiative bii ngeen jël bu ñëpp doon xalaate noonu duñ jàmbat ndax fi mu ne saaga yeeg njàmbat li bari na te kenn jéemu dara te ñooñee commencé di wax kenn ku ci ne war na jàpp yëg ne ci ñi tax ndox mi manqué ci nga bokk te ñëpp bu ñu defoon ni yéen ndox du manqué wala du manqué na ni méttee kon nag effort yooyu ngeen def masala la ci ñëpp képp ku dëkk ci dëkk bi rek loola war nga ci bàyyi xel war nga ci bàyyi bët xool nan nga mën a taxawale lu mel noonu parce que bu lijjantiwul sa problème yi yëpp dana dimbali ñiy lijjanti problème yi waaye nag ñi ngi leen di ñaan lu mu ci mën a doon ñu organiser ndax am naa samay moyens nu ma ko neex laa koy defee lu tax yëf yi réglé wu ndax bis boo demee ba jaaxle ci ñi xam ñoom ngeen di woo ñu ñëw réglé kon nag dafa war a am canal bu mu jaar na fay jaar ñu encadré leen
accompagne ànd ak yéen ci liggéey bi ba ngeen am ci li ngeen bëgg. loolu rek la ñu amoon ci lu ñuy wax monsieur le préfet ci li nekk daal ci gàttal mooy ñun am nañ yaakaar ñuy rafet njort bu baax gëm nañ ne bi ñu sëñ bi santé lii ne danañ ci am ndam loolu lañ gëm waaye nag buñ daagu bu ñu naaw ndax sax man àdduna moom gisuñu fii sax lu jar naagoogul ndax fi naa ko moom jotugut de toute façon léegi ñaan monsieur le maire rek di ko féliciter ci engagement yi nga xam yépp respecté na ko xam naa donte ne sunu 36 personnes yooyu amoon na defe naa ñoo xam ne ba léegi kiiagul leen ñu ngi la koy fàttali ba xam dana mën a ne wala du mën a ne. 32 la woon. waa 32 ngeen jël def naa 26. waa 25. suppléants yi lañ jëlagul. suppléant waaw ok. loolu bëgg naa ngeen seetaat ci daal taxawuñu ci. ndax du wàññi dara ndax it loolu boo gisee man mu bëgg nga taxaw ci mooy xale yi ci dëkk bi lañ dëkk. ci it am nañ xam-xam bi bu ñu amul diplôme it am nañ xam-xam xam nga wan ma sow kayit ak defal ma li nga man bokkut ci it bu ñu leen ko joxuti dañuy wuti faneen liggéey ci liggéey moom ci mën a dimbali sa morom kon rek bay boo dimbali ci man maa ngi la koy ñaan loolu vraiment ngeen jàpp ci xale yi liggéey parce que dañu war a liggéey bi ci des mooy feeg màggal gàtt na plan bii ñu am nii c'est un plan ambitieux xam nañ ne xamuñ mun sax mun wax ne feeg naa ngi mi kii mais de toute façon feeg màggal am na lu fi mën a ne li fi mën a ne nañ ko xam teñ daal di ci jublu parce que amuñu temps bu ñu perdre waa Touba ci kanam yi ñu ngi leen di ñaan fépp fu nga xam ne maire bi nee na lii feeg màggal danaa ko fi def la ne lu ñu fi soxla ci loolu bokk ci bilan boobu automatiquement yéen jël ne jox nañ leen loolu di leen ñaanit yéen a ngi taxaw bëgg nañ daal feeg màggal li fi mën a li fi xaj lépp ñu mën ko def incha allah ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla suñu borom mu dool nu sàmm dool nu suturaal ci dimbali nu nag dimbali nu saa yu bàtti na. waaw ñëpp nañ